itam kadalika mu ne parce que fii lépp lu ñuy def dañoo xam xadara saara jaxaay dañ ko ci dugal te man kat ci groupe boobu dama cee bokk du ma tëdd lu dul ne li ci nekk ci programme lépp liir naa ko wala ma déglu bu dee vidéo yi itam seetaan naa ko mu ne laaj leen gis bu ma ci gisee baa ma dégg wax du àndut ak li lislaam nangu ci saa si laa réagir te bu ma ko déggati bu dee lu ñu wane ma ne bu ma ko gisati mu ne kon xam nga ne ma koy seetaan maa ngi gërëm Baye Demba bu baax a baax mu ne wallaahi ustaas dina wax ci moom nit ku baax a ngi nii ku yaroo ngi nii ku am xam-xam yàlla bu ko ca topp yàlla ko yàlla lafal cat rëy jegewu mu fenn dafa ragal safara nag ndax yeneen dafa wax ne kenn du ko aljana lu mel ni darfataay ni mu gis rëy sa xol bi mu ne ndax am na xam na mu ne waaye du toog ci jotaay mukk ñu xam ne ku am la wala ku xam la boo ko fekkee mu toog da nga yaakaar ne xale bu ndaw la rek mu ne ca bari na ñuy watat mantoo ak i kaala man ma leen a jàngal yàlla ko yàlla lafal tet alhamdulillahi rabbil alamin ne baam man yow jarul ma lay gërëm dangaa bëgg ma kontaan man kontaan na wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf waaye mu dafa ñaan balaa nga def kontaan nañ Baye Ousmane Baye Ousmane lu kontaan xool na Baye Ousmane xool Baye Ousmane moo dañu def Fatiha ak salaatul Fatiha ñaan yàlla mu may ñu tawfeex mu ne te tawfeex mooy sax ci lislaam rek mu ne nag ci am yàlla gërëm ko yàlla nañu ko yàlla defal ñu wax naa leen ñun ñëpp amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin sëriñ bi nag day dem ci dalam ayca mu ngi noonu kon mu nekkoon cérémonie officielle bu gàmmu Jaxaay ngeen di ko suivre ci mboolem plateforme yi nga xamante ne bii moom lañu synchronisé fii ci diwaanu Kër Massar rawatina kuréel gi nga xam ne moo tënk mboolem taskati xibaar yi nga xamante ni ñoo nekk ci Kër Massar ak bii la dugal sa bos yéen ñëpp ay waxal képp ku topp sëriñ bi ca dalam rek di lax sëriñ bi leen noppalu
képp ku yàgg dem maa foofu di dal bi dama lay dal ku bañ ñu gàtt la bu toog sëriñ ku bëgg a ziyaare sëriñ bi demal ko wax wala nga bàyyi ba si biir tànt nga ñëw ay bàyyi am ba ñàkk kersa ku bañ ñu ñàkk loola kersa bu ko toog ci dal bi lépp laa wax ma ne loolu yëpp wax waaye dama toog taxaw ne la ku bëgg a ziyaare sëriñ bi nag ko wax may madame préfet jàll